sunusaabal.com. xibaar yi ak Amsatou Fall. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci seen xëtu yéenekaay wi di saabal.com tey la àjjuma fukki fan ci rakkaati gàmmu atum junneek ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay gi dëppook àjjuma ñaar fukki fan ak juróom ci décembre atum ñaari junneek ñaar fukk yemoo ko juróom ñaar fukki fan ak ñett ci lool li xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li ci gën a fés. mappasin yi doon ñaxtu jox nañu leen mbaqus mu toll ci ñaari tamñaret ak xaaj. dinañu wax ci biir xibaar yi ay daamaar ak i pàkk yu Macky Sall may jàmbur yi janoo bi waroon a am diggante jëwriñ yi ak saabalkat yi fomm nañu ko ndax Pierre Ndiaye mi woppi coronavirus yóbbu bokk yi li mooy taxañu xibaar yi bu nu ko tàqarñe ba noppi dinañu ñëw ak yéen ci xibaar yi àdduna si toftal ci xibaar yi tàggat yaram yi jeexale ko pàcc bii dina xel yi xeleek Serigne Ji Ndiaye bu ngeen taaxeerloo nu ñëw ak yéen ci firi fecce gi seen mbokk Cheikhna Bamba Ndiaye moo fare ci xarale gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dañuy door xibaar yi ak ni nu ko waxe woon ci bopp bi njiitu réew mi Macky Sall may na mappasin yi ñaari tam ñaret ak juróomi téeméeri tam daret nu déglu ci Serigne Mor Seck ci leeral. Abdoulaye Diop jëwriñu mbattiin mi séq na waxtaan ak mbootaay mappasin yi li rete ca seen jotaay ba mooy jot nañu ñoom ñi yëngu ci mbattiin mi koppar gu toll ci ñaari tam ñaret ak xaaj. xëy na séddoog alal jooju du andiwaat ab xuloo niki mu fi amee woon ca ba ñu leen mayee ñetti tam ñaret ca tàmbali corona ba ci pàttali mappasin yi dañoo amaloon ab toogaanuk ñaxtu démb ca cuugu njéeméer ga ngir laaj nguur gi mu teggi dogal yi leen xañ ñu mën a def seenu liggéey Mor Seck Saliou Sabal. jërëjëf Serigne Mor Seck di ko dalal bu baax ci caabal gi bokk yi dañuy wéy ci xibaar yi wax ci mbirum mbasum Covid fukk ak juróom-ñeent Dakar bu takk der yi wéyee jaraaf yee war a jël seen wàll ci yëgal nit ñi bañ a sàmmonteek dogal yi nu ànd ceeg soxna Xadi Njaay ci leeral. Alxasan Sall leeral ne takk der yi dinañu wër diirub càccambal gi ngir di xool ndax nit ñee ngi sàmmonteek dogal yi am déet. jaraaf bi yokku ca ne ñi yore kaaraange gi jot na ñuy digle ngir nit ñi topp ni mu ware dogal yi jëm ci xeex mbas mi te fees yi dinañu leen di saytu ngir ay ndaje di fa bañ a am te saytu mu takk alikan yi dinañu ko yokku ca warab yépp nag catholique Sénégal yi nee nañu dinañu màggal Noël ànd ak sàmmonteeg digal yi motukaay yi des na sàmmonteeg moom bu baax ci jaamu yi sunu yite mooy loota beek jaamu gi ginnaaw loolu li ci des ci nguur gi la aju sunu wàllu nun mooy màggal gi nu war a def ci Noël gi ak sunu ko amu ngir motukaay yi sunum réew jël nu sàmmonte ak moom muy kàddu yi Monseigneur Abel Mamba. jërëjëf soxna Xadi Njaay ba tey mbokk yi ci xibaar yi ak janoo taskati xibaar yi ak jëwriñ yi dëj bi tax na nguur gi fomm ndaje ma waroon a am seen digganteek caabal yi nu ànd ceeg sëñ Baara Géey ci leeral. janoo ba ñu jàppoon ci diggante nguur gi ak caabal yi mujjul am ci alxames ji li waral fomm gi nag mooy génn àdduna kii di Pierre Ndiaye nekkoon jëwriñ ju rëy joj jëwriñu koom gi nos gi ak jëflante nu leeral ne jëwriñ yor koom mi nos gi ak jëflante gi Amadou Hott ak naataangoom bi yor koppar yi ak gafaka gi Abdoulaye Daouda Diallo ñoo waroon a tontu laaju saabalkat yi. jërëjëf Serigne Bara Gueye bokk yi nu wax ci xibaar yi ak ay daamaar ak i pàkk yu Macky Sall bëgg may jàmbur yi nu dugli ci Serigne Niang Ballo ci leeral. ay pàkk yu Macky Sall may jàmbur yi ci lu kenn yëgul ca Deni Biram Ndaw ak ca Bambilor nar naa doon xibaar bu jur coow lu bari ci lu ñu jëlee ci enquête te Sénégal bindaat ko njiitu réew mi ak càmb gi ñoo leen ko baaxee. jàmbur yi falu ci fukk ak ñaareel ak fukk ak ñetteelu ngombulaan gi ñoo jot ci ñaari pàkk ci ñu jota am ñaari pal ak benn pàkk ngir ñi am benn pal ki joxe xibaar bi dolli na ci ne may nañu leen itam seeni daamaaru liggéeyukaay suñu noppee ngir nekki ay jàmbur mu nekkoon seen naataango Niang Ballo Sabal. Serigne Niang Ballo di ko jaajëfal bu baax ba tey ci biir xibaar yi ak mbirum yoon mu mel ni Assane Diouf day wéy di des ca ndungu si nu àndi ceeg soxna Roqaya Mbay ci leeral.
mbirum yoon Assane Diouf day wéy di des ca ndungu siin Assane Diouf dina desandi kaso ba fukki fan ak ñeent ci weeru janvier bii nu jëm di yemook bisub atteem ëttub attekaay bi gàntal na càkkuteef gi mu defoon ngir ñu bàyyi ko ba noppi far kayit ya rote woon ci lu ñu tëkkat ya ba mu jolla santeek waa libération online layokatam bi Ciré Clédor Ly nee na du amalaat benn jéege bu ci jëm fii ak bisu àtte bi ndax mboodu ci làqu dëgg foofu la ñu koy xame jërëjëf soxna Roqaya Mbay bokk yi pàcceep xibaar yu njëkk yi buur na bu ngeen taaxirloo nu ñëw ak yéen ci ñaareelu pàcceep xibaar yi ginnaaw bàkk bi lay doon ñaareelu pàccib xibaar yi dañu koy dooreek xibaar yi àdduna si nu war cee ànd ak Serigne Fallou Sylla Serigne Fallou noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare ci àjjuma ji. jërëjëf Serigne Amsatou Fall noo ngi lay fayub nuyoo tey nuyu mboolem ñu ñuy teewlu di la delloo siyaar bi ci àjjuma ji tey ñaan yàlla mu nangul nu ko. jërëjëf Serigne Fallou Sylla nu door xibaar yi àdduna si wax ci Afrique gu digg gi mel na ni fippkat ya bàyyeeni nañu xeex bi. jërëjëf Serigne Amsatou Fall ni nga ko waxee noonu la demee foofu nag kuréelu mëréew yi ngir coppite di CPC te dajale toll ci juróom-benn kippaangoy fippukat ñoo jël dogalub dakkal xeex ya ci diirum ñetti fan mu nar a dëppoo ak jongantey pali njiitu réew yi fa war a am càmb gi nag ci jooju jamono ñu ngay tuumaal François Bozizé ma fa doonoon njiitu réew ma ba sax gàntal nañu càkkutéefam ngir bokk ca jongante yooyu ndax nee nañu da doon jéem a foq ci nguur ga nu dem ca Tunisie ak ñaar fukki mbëkkkat yoo xam ne Afrique ñuule la ñu bàyyi ko ñoom nag génne nañu leen ci ndoxi Sfaxia ca penkub Tunisie di li kilifa ya xamle lu toll ci junniy nit yu doon jéem a jaar ca géej ga ngir dem tugal ñoo faatu ca ndox ma di li farab jëwriñu kaaraange ga di Mohamed Sikiri xamle mu nekk nag limtu yu yéeme yuy wane ne mbas mi teewul ba léegi nit ñi ñu ngi bàyyikoo ci Afrique bët gànnaar muy diggante Tunisie ak Libye ngir dem ca Italie nu jeexal ak France ak ñàkki Covid fukk ak juróom-ñeent bi mooy ñoom nee nañu ñàkk Pfizer ak BioNTech la ñuy jëfandikoo ci gone yu ëppal fukk ak juróom-benni at ngir njureefam yu am solo yi bu nu sukkandikoo ci jëwriñu paj mi xalaat bi ñu amoon nag ci tàmbalee ñàkki jarag yi gën a sonn ak ñi tawat yi gën a yombalaal la ñuy wéy ba léegi di doxal xamle nañu ne dinañu def ak taxaw seetlu ci mbir mi ni muy doxee rawatina njureef yi ñu ci war a am sëñ Amsatou Fall loolu moo fi ruusee woon ci xibaari àddina si nu lay jaajëfal tey jaajëfalaat mbooleem ñu doon teewlu leen ñaanal ajumay jàmm jërëjëf. jërëjëf Serigne Fallou Sylla ci xibaar yi àdduna si bokk yi bu ngeen taaxeerloo nu ñëw ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram yi dinu ci ànd ak Serigne Abdoulaye Sey góor gi ci roq bi ginnaaw bàkk bi lay doon. di jaajëfal bu baax Serigne Cheikhouna Ndiaye ci xarala gi xibaar yi tàggat yaram yi nu ci ànd ak Serigne Abdoulaye Sey. sëñ Abdoulahi maa ngi lay nuyu di la nemmeeku bu baax ci àjjuma ji ndaka roq bi. jërëjëf sëriñ Amsatou Fall noo ngi lay fay am nuyoo te di la siyaaree ko nemmeeku yow itam di la laaj sa jàmmi yaram roq bi te nga bàyyi mu sedd rek la ñuy jig soxna nday awa mbaa dina la jig. sëriñ Abdoulahi noo ngi sant bu baax tubaarkàlla roq bi moom faaw mu lijjanti ko jërëjëf kon nu door xibaar yi tàggat yaram yi wax ci mbirum làmb ji mel na ni am nañu xibaar bu neex jëm ci ñoom. naka la mbir mi demee sëñ Abdoulaye. sëñ Amsa sedd bi ak ni mu mettee roq bi ak ni mu duggee defe naa lëccee gën a yomb lijjanti ko de te man sax nag maa du nangu kenn ku ko jéem a saytoo ko luññutoo ko defi yëf bu ko defee noonu nga ko waxee xibaar tàggat yaram yi des koy dooree lu soxal mbirum làmb xibaar bu neex jëm ci ñi yëngu ci làmb te doon sàkku ñu tàmbaliwaat seen yëngu yi ñu ajoon ndax mbas mi bu nu sukkandikoo ci sunu làmb jëwriñ ji yor tàggat yaram woote na ndajam cëtë ngir xooli pexe yu ñu mën a teg ba dooraat làmb ji Matar Ba dina daje ci gaaw bi bu fukki waxtu ak benn jotee ak njiitu CNC Bira Sène ak ñi mu àndal ak i tëggkatu làmb ca dalub jëwriñu tàggat yaram bi ca France Paris Saint-Germain jël na dogalub dàq tàggatkatam bii di Thomas Tuchel juróom benn weer njëkk li mu torlu woon di mag ak jaxasoo dëgg la te duñu kenn xaaroon ginnaaw seen ndam li ñeent ci dara ca ba ñuy dajeeg waa Strasbourg ci àllarba ji wees ca Parc des Princes te juróom-ñaareeli bis bu Ligue 1 Paris Saint-Germain jël na dogal dàq tàggatkatam bii Thomas Tuchel moom nag njiitu bar gi xamal nañu ko ci guddi gi te terlu goo ngi waroon a jeex ci weeru suwe atum 2021 ngir wuutu ko njiitu PSG yi tànn nañu ko nekkoon tàggatkat bu Tottenham sa Argentin bii di Mauricio Pochettino ci pàttali it mas naa nekk ca bar googa ca ba mu nekkee ab wurekat Stéphane Guèye mi def ñaar fukki at ak ñett ci lijjanti gopp Canal Plus dàq nañu ko fa ginnaaw bi mu jàppale ci kanamu àdduna si yëpp reetaankat bii di Sébastien Touré kon Serigne Amsatou Fall li moo doonoon xibaar yi tàggat yaram yi.
jërëjëf Serigne Abdoulaye Seye ci xibaar yi tàggat yaram yi bokk yi bala noo yëkkati jotaay bi dañuy ànd ak yéen ci seen pàcc bi dina xeli nu ciy ànd ak Serigne Djily Ndiaye alxuraan asalaamaaleykum Serigne Djily. asalaamaaleykum sëñ Amsatu noo ngi lay nuyu te di la fay nuyoo te di nuyu waa saabal gépp ak mboolem kuy topp aajoor xibaar yi ci saabal tomb kom di nuyu mboolem ñi ndeñse ak yëy yàbbi ci seen wuppaw na xel yi yaatal yi am na solo lool déggin yi gisuñu wuute yi ci léebu yi fi jaaroon noo ngi sant ñëpp di leen gërëm jaa ngeen jëf bu ko defee ñu ñëw ci suñ caxu tay wi man damay jaar ci kawam ndox te duma tooy waaw kii jaaxalu leen waaw ana man a kan ay ca boog na xeli na mu xel jaa ngeen jëf mi ngook mu nekkoon Serigne Djily Ndiaye alxuraan ci léebu yëg cax yi di ko jaajëfal bu baax di jaajëfal mbokk yi jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb Serigne Bara Gueye moo fare woon ci lotaabe gi Serigne Cheikhouna Ndiaye moo fare woon ci xarala gi cant ak ngërëm ñeel na bokk yi fare woon ci teewlu gi balaa noo yëkkati jotaa bi dañuy jaajëfal sunu naataangoo yële ca rajo Jàmmo FM ca nooto guy jàmm ci yaatal gi ni yaatal xibaar yi saabal tomb kom yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu yendoog jàmm jërë ngeen jëf